bu ñu tuddee yàlla nga gis ne wax ji du neex, doo ci gis sa bopp. bu ñu tuddee ña ngay safoo ngay tëb di dal, moo xam ci lu baax wala safaan ba. bu dee lu baax nga kontaan, ak lu ñu la ci mën a wax nga kontaan di fettasu. buñ la waxee ci yàlla moom nga toog ne nem, buñ la nee ci yonent bi nga toog ne nem, da ngay jàpp ne sax wax ja ka koy wax intérêt concerné wu la. te loolu mooy waral ngay ne mën a nekk ci réew mu mel ne Sénégal nit ñi di woote wal islam, nga ne man faruma fenn fudul ci tarixawu yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, faruma ci benn kuréel ci kuréelu diine yi lu dul ci yoonu yonent yàlla Muhammad. samay wax lépp maa ngi koy sukkandikoo ci yàlla nee na yonent bi nee na, ay julit nekk fi jàpp ne yaak ñoom bokk leen aw yoon. naka la nit mën a defee loolu yoonam di woote ci kaw base boobu, julit ne yow jàpp ne yaak moom bokkoo leen yoon? kon moom daa nekk ci leneen xanaa lu dul loolu. loolu dong mën a wutale ak moom. moo tax boo comprendre la da ngay comprendre dëgg-dëgg problème bi fi mu nekk. ci ba léegi yi nga xam ne jural na ko nit ñi mooy yonent boobu alayhi salaatu salaam ñuy wax, nga xam ne ñun ñëpp moo war a nekk suñu repère, war a nekk suñu référence ci diine. benn borom xam ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam huwa al misanul a'zam, yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam mooy balance bu mag bi nga xam ne ci la ñuy natt jëf yeeg wax yeeg lépp ci diine. lu dëppook moom ñu jël, lu dëppoowul ak moom ñu bàyyi, ndax moom la ñu yàlla toppaloo ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. yonent bi alayhi salatu salaam moom la ñu yàlla toppaloo, moom la ñu royloo. yonent bi alayhi salatu salaam mooy suñu référence, moom la ñu yàlla royloo. bu ëppal gi amee nag ci ay nit da nga naan fi kupp loolu bàyyi ko fi dem topp ji leneen.